seen jàngatu bés bi. tey dañu ñëw ci tolluwaayu réew mi ak ñaar ba ñetti mbir yu fi jot a xew ci bés yu ñu génn te mérité benn bu ci nekk ñu def ci taxaw seetlu gannaaw ñàkk a xam geeg manipulation yeeg boole lu bokk ak lu bokk liñ ci dugal. benn bi mooy série d'arrestation yi woy te cible yi léegi nekkatul kumpa ñëpp xam nañu leen mooy waa Pastef wala bokk ngay activiste boo xam ni dem nga ba benn moment nga gis ni da ngaa war a jàppale benn homme politique ndax xëy na discours am ak projet méngoo naag li ngay xeex. kiñ ci mujjee teg loxo muy Hannibal ñu gën koo ràññee ci lance ay cagnotte jëm ci ñi nga xam ni nguur gi fi nekk daf leen néewal doole wala ñoo xam ne dañoo feebar lool. waaye ba ñu demee ba ci biir ñu gis ni ndekete Hannibal taxu leen jóg waaye dañoo bëgg a jaar ci moom pour atteindre plateforme site bi nga xam ni fa la yenn ci sénégalais di cotiser ñu naan ko Kopar Express pour jàppale seen parti politique mbaa ñoo xam ne nguuru Macky Sall daf leen tooñ ak ñeneen ak ñeneen. ndeke genre financement boobu noonu la ñu bëgg a dàkkal ci site bi daan ci ñëw ndax li danger ci pexey nguur gi mooy ci seen coxor ak bëgg fayantoo nar nañoo sacrifier benn entreprise boo xam ne jeunes sénégalais ñoo ko créé ngir yombal yenn transaction financières yi. site boo xam ni même budul wàllum politique réglé nañ ci ay kaaw ñu feebar ñu baree bari te war a faju dimbale ci ay sénégalais jaaree ko ci li ñuy wooye financement participatif. waaye bu ñu seetaanee tuuti rek nguuru Macky Sall faagaagal entreprise boobi lee ndax mbiri fayantoo politique. ba tey ci mbiru fayantoo politique boobee àgg ba ci Pastef ñu xañ leen ñu organiser seen meeting politique bi ñu waroon amal Mbàkke. yaakaar naa la ko jiitu muy wàllum autorisation li ci topp ak la xewoon Mbàkke yépp ñu ko gisandoo en image mais ñun li ñu intéressé ci yëf yi mooy manipulation gi ci am façon bi ko ñenn ñi traité orienté débat bi fàtte ñi waral coow lii yépp muy préfet bu Mbàkke bii di Amadou Diop ak ay kilifaam yi koy wax muy def muy Macky Sall ak ministre yi ne ñooy ceytu kaaraange réew mi te ñoom ñu xam xel ni autoriser manifestation moo gënoon yomb ci ñoom te coow du jib ba du tàkk ñu fàtte leen teg leen nële mel ni defuñ dara dem di attaquer ñi nga xam ne ñoom li leen constitution bu Sénégal may la ñu appliqué muy exercer seen droit de manifester loo xam ni yoonu Sénégal dafa ni boo koy def du tàggoo da nga yëgle dong su ko defee autorité yi yónnee lay takk der ak sapeur pompier pour ñu ñëw aar encadré doomi aadama yi ko fas yéene teewe ngir kenn bañ a loru. bu autorité nag lànkee ni du ko autorisé te wéer ko cay tàppale dong ak parparloo politique yow mi organisé bu la neexee nga bàyyi doon complice ci jalgati yoon googee wala nga résister bañ te loolu mooy dëgg. et droit de résister boobu noonu yàgg nañ ko wax du lu bees Sénégal parce que ñun depuis benn moment dañoo posé waay question di laaj est-ce que dafa am beneen Sénégal bu bees depuis ba Ousmane Sonko duggee ci langum politique bi ndax moom moo njëkk a prononcé baatu résistance maanaam buñ la tegee nooteel nga lànk ne yow da ngay résister da ngay bañ est-ce que moom moo ko njëkk a jibal depuis ba Sénégal doone li mu doon. ci la ñu remonté ci archives yi dellu ca même bërëb bi Ousmane Sonko demoon muy Diourbel ndekki en 2011 Macky Sall mii naan duñu seetaan ku taal réew mi moo ne buñ leen aayee manifestation ñoom dañuy fël takk der yi dem seen yoon ndax yoon moo leen ko may. na nag ñu bañoon teero boobu am mooy waa nguur gi dem nañu sax ba préfet Diourbel jël ab bataaxal bind ko ne benn nit warul am benn manifestation si Njaaréem xam nga loolu doy waar a ngi ñu ne nag ñoom nañu def ndànk nañu tey d'abord administration bi waruñ fi nekkal ak parti nguur gi lañ fi war a nekkal ak réew mi kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xokkatal ay nit ak di leen tere seen droit loolu kenn du ko nangu su fekkee ne lu jaar yoon la ñun duñu jàdd yoon waaye nag loo xam ne tegul yoon duñu ko faale duñu ko respecté moo tax ba ñu ñëwee alkaati yi taxaw naan duñu dugg ñaari oto yi topp côté bi nit ñi dañ leen fël romb leen dem seen yoon te loolu mooy yoon parce que ñun tooñuñu
wutuñu ay jàmm la ñu dox waaye nag ci fulla ak fayda te ñun nee nañu duñu xoxatal wax naa ko du benn du ñaar. ki jibal kàddu yi lu ëpp fukki at ci ginnaaw tey bu doonee président di def lam doon ŋàññee pouvoir bi fi newoon mbaa sax lu ko raw bu ñu newoon ci réewu dëgg ñëppay àndandoo bépp sénégalais dem fekk ko pare daal di koy duma ndax méritootul jiite ñu dafa def lu woroog li mu duggoon ni bu faloo dafay jeex Sénégal. te li gën a garaaw mooy moment bi ñuy aaye keneen di def manifestation politique am moom mi ngi lambar ci dëkk bi di fay ay nit pour mbooloo topp ko fu mu jaar ñu baari tali yëpp kenn du am foo aw ay ministre am également di organiser ay ndaje politique ci ay caaxaan naan 3e mandat te duñu soxla sax ndogalu préfet. après même personne yi ñooy ñëwaat naan force restera à la loi di tëkku sénégalais yi boole ko ñàkk teggin gu yéeme. réew nag bu demee ba yeggi fii nooteel geeg jaay doole bi atteindre niveau bu kenn mësta yaakaar te malheureusement kiy def loolu mooy ku maam nday ci réew mi kenn du wax ak moom kenn du ko wax dëgg tànk mi ngi rey di tëj di complot ak ay manifestation kenn du ko ne arrêtel. bu réew nag yegsee fii ci tumuraanki dëgg ña nga xam ni nag ñoom la ñuy teg nooteel koogee ñuy fipp jël seen responsabilité daal di bañ te loolu la askanu Mbàkke wane fan yi ñu génn. ñun li ñu gëm mooy Macky Sall du ku ñuy négocier politique gu raay raayal di jaay républicain ak toilette mbaa neexi discours xeetu tappale yooyu du lii moo fi jële Macky Sall ndax dafa di baadoo la en plus ju koy mala la yor nitewul ndax ñàkk nite Macky Sall yaa ngi koy natt ba tey ci jamono gi mu nekkee woon opposition nguuru Abdoulaye Wade bëggoon fee tëjlu Walfadjri ndax dañoo féete ak askan wi rax ci dolli di wane li xew ci jàmmaarloo yi te sénégalais war koo xam ñu bëggoon leen jaay doole Macky Sall mii bokkoon ci ñi daagoon ba Walfadjri di ñaawlu li ñuy teg seen kaw boole ci di artu nguur gi fi newoon ci anam gi ñu bëggee noppiloo bépp média buy wax dëgg. parce que il ne saurait être question de réduire en silence ce groupe Walfadjri ainsi que la presse sénégalaise pour le bien de notre démocratie. Sidi Lamine nag ak ñi nga xam ne moom la àndal di liggéey ci Walfadjri yoroon nañ leen njukkal maa ngi koy encouragé bu mu découragé lii mooy wane ne si yoon wu jub la nekk parce que bu newuloon si yoon wu jub lii du ko si dal kon bu mu découragé benn yoon te xam ne bokk na si ñu taxawal démocratie Sénégal ñu ngi koy won suñu solidarité. même Macky Sall mii tey moo sant Babacar Diagne bu CNRA ngir ñu couper signal Walfadjri TV ndax lan nee nañ dañoo wane jàmmaarloo ya xewoon Mbàkke. Un Média këru tasukaay xibaar nga xam ni même ci guerre yi gën a tàng dañoo war a nekk au front di jox population bi liy xew sur le terrain en temps réel ci tàng-tàng bi ci nguuru Macky Sall nee nañ lii dañ koy aay léegi ba coupé ci signal Walf TV pour diiru une semaine juróom-ñaari fan. waaye ba tey am nañu jàpp ne ci dëkk bu normal la ñu nekk réew moo xam ne macha allah lépp ngi jaar yoon institution yu dëgër ñoo ko téye alors que dara yoon amul ci réew mi. Macky Sall moo am yéene forcer sénégalais yi boppam en 2024 bokk ci muy neex wala muy naqari bu ca yeggee sax ci élection yi te kenn du ci mën dara lii mooy projet am waaye balaa loolu faaw mu faagaagal ki mu gis ni moo gën a ës am mbooloo rawatina ay ndaw ba noppi mën a jiite résistance bi ko mën a xañ moom Macky Sall mu bokk muy Ousmane Sonko. benn problème la Macky Sall am jamono yii mooy benn jëmm fi mu ko tàmbalee nag mooy di tëj jeunes yi ànd ak moom te gën a ràññee ko ci combat bi rawatina ci réseaux sociaux yi bu bàyyee ñee tëj ñeneen te lépp mu teg ko ci ay tappale daañu ñëw léegi ci benn ci kaa yi mujj muy Hannibal. waaye Macky Sall yemul ci loolu gannaaw réseaux sociaux yi faaw aussi mu noot média yi jënd leen ba même bu dëkk bi doon toj dañ naan tekk mel ni dara xewul ñiy jéem a nag bañ pour def seen liggéey comme ni mu waree comme groupe Walfadjri ñu singili leen xañ sénégalais ñu seetaan leen à la télé daal di couper seen signal. mais Macky du yemaat foofu déedéet pareegul dafa am benn phénomène bu xew léegi ci réseaux sociaux yi
mooy képp ku ju jàpp ni nguuru Macky Sall da la tooñ dañ lay defal cagnotte benn genre woote ndimbal pour bépp sénégalais moo xam nga nekk bi réew mi wala bitim réew nga mën a participer mu barik mu néew. cagnotte yooyu ñu koy defee ci benn site bu ay doomi réew mi créé ñu naan ko Kopar Express. d'habitude nag genre cas yooyu bu amee ñu bari seen xel dafay dem ci kuñ naan Hannibal Djim di activiste bokk itam ci mouvement FRAPP. lu ci bari mooy lancé cagnotte bi ndax gars yi wóolu nañ ko ci jubam. budul moom mafia kàcc-kàcc lay doon ak Ousmane Diagne su ko defee sénégalais joxe seen xaalis ñu jàppale ko ñi nga xam ne nguur daf leen di noot di leen jaay doole ndax mbiri politique. jot naa lépp kañu lu mujj bi jot naa 10,75,000. 10,75,000. 10,75,000. ba dëgg fa yàlla uma seen fay. parce que bii mooy ñaari cagnotte. cagnotte bii nag daa ëpp bee. mais ñaari cagnotte lañ ma defal. maa ngi leen di remercier di rafetlu seen liggéey nag bu baax xam naa ne. ànduñoo kenn dëgg la ñuy xeex. waaye ndekete lii mi ngi dagg xolu Macky Sall. parce que Macky pour ñu ko xamul mooy ñi nga xam ne bu ñu bokkul ak yow gis-gis wala àndoo leen ci doxalin yéene na la dee bu sañoon nga torox ba ku la gis yërëm la. Macky rancunier la ku ko gën a bon ci kaw suuf amul du nit ku baax. ndeke li Hannibal di lancer ay cagnotte wala ñoom mafia kàcc-kàcc sénégalais di ci dimbali ñi nguur dëkkee jaay doole ak ñi néew kàttan mi ngi tere nelaw Macky Sall. léegi ñu bàyyi ba Hannibal jógee bitim réew ñëw Sénégal d'ailleurs bi mu jëlee soxna yàggul benn jour la génn këram ñu ne ko coppet yóbbu kaso te waxuñ ko luñ koy toppee. bay mbokkam ak i avocat am insisté toppi mbir yi lañ ne dafa amoon benn publication bu mu defoon Facebook nañu xaar moom la ñuy wër maanaam dañ ko jàpp ba noppi di wër luñ ko mën a tuumaal. ëllëg sa la kenn ci ay avocat muy maître Khoureyssi Ba xamal sénégalais kenn Hannibal nee nañ dañ koy toppee kuy woote fitna te ba tey génnewuñu fan la woote fitna ba noppi ne dafa bokk ci financement wu ay mbir yoo xam ni mën naan nasaxal jàmmi réew mi mbaa créer ay tension politique yu doy waar. cagnotte Kopar Express yi ngeen di dégg nee nañ looluy financement yu dangereux yi. lii nag bu ngeen ko déggee dafa am jubluwaay. cible bi nekkul Hannibal directement leneen la ñu yóotu. xam ngeen ni Kopar Express la parti bu ci mel ni Pastef jaar ba financer programme Nemmeeku Tuuram bu ngeen fàttalikoo ba ñu njëkkee lancer seen programme boobee en janvier 2021 ba dajale lu ëpp ay téeméeri millions ci guddi gi la Antoine Diome génne communiqué di menacer ne mën nañ cee tas parti bi di Pastef ndax xaalis bi dafa bàyyi ko bitim réew. maanaam sénégalais yi daan seen doole ci diaspora bi la ñu jàpp ay étranger ay doxandeem. depuis boobu nag nguuru Macky Sall mi ngi teg bët ñi moom plateforme bii di Kopar Express waaye xamagul ba tey ci ban yoon lay jaar. ba bërki démb entreprise baa ngi génn ab bataaxal gannaaw ay rumeur di leeral ni mësuñu am jafe-jafe ak benn bànqaasu nguur jëm ci wàllum impôt yu ni mel seen lépp ñi koy jaarale ci yoon. léegi nag bëgg nañu utiliser dossier Hannibal ne cagnotte yi muy lancé ci site bii di Kopar Express dafa am yeneen jubluwaay su ko defee ñu mën a mettre la pression waa Kopar Express ne leen bés ni ki tey aaye nañ leen ngeen di nangu bépp cagnotte bu jëm ci financer ay activité politique. lii la Macky Sall bëgg. maanaam gannaaw bu ñu jàpp ay militants ak i sympathisants Pastef di tëj benn par benn te duñ ko teg fenn walbatikoo aaye la ñu organiser meeting politique ci réew mi. ñu ne déeta waa ñuy menacer ak dagg signalu bépp média buy jàllale activité Pastef léegi nee nañu tëj bépp buntu boo xam ne parti bi mën na faa jaar pour financer ay activité am légalement xaalis bu lew boo xam ne dërëm bu nekk mën ngaa identifier ci kan la jógee loo xam ne moo gën a wóor. léegi ñun laaj bi ñu laaj mooy lii ban parti politique lañ ko mës a teg ci Sénégal lii mooy suñu laaj. ak lii ñu ne na ñëpp noppi di seetaan ñenn ñi sax amaan xam nañ fi dëgg féetee mais ragal nañoo wax pour bañ ko leen da ngeen a far. ñañuy teg loolu ñoom nooteel boobee ñu ne leen nañu muñ garaawul nañu mel ay xaru yar bu ñu fippoo nag ñu traité leen baat bu nekk.
lii lañu ne ku ci noppi complice nga. En tout cas ñun jël nañ suñu responsabilité la keneen nag di wax mbaa di ko interpréter suñu yoon new ci suñu bopp lañu xam daañu far ak dëgg xeex nootaange bii ñuy teg ci benn groupe bu jëree ñu teg lay nangami vidéo di ci wax duñ ci tàyyi lépp ngir tooñ ak manipulation yi ñuy jëmale ci ay doomi aadama parce que fii lañu far sénégalais yi xam ko ràññi fi dëgg ak tàppale gi féetee ndax manipulation gi bari na. kon taxu seelu bi tey loolu la woon ñi leen di gërëm leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat.